bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu Sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne taawu na ko mu àggale ko fu ko soob te ànd koog noonu taalibe yëpp di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko ci moom ak ab siyaar bu màgg jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom mu téyel ko aw fanam ak wéram ba liggéey bi nga xam ne moom la taaw muy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi fi mu ko bëgg a yóbbu moo ko xam mu ànd koog nun ba weesu ko di nuyu ak di siyaare mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fu nu mën a ne te di leen ñaanal yàlla sama borom guddal seeni fan te wéral seeni cër mottali seeni yéene waaye di nuyu nag ak di siyaare ak di sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut fu mu yem njabootuk boppam gii di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ wax le mi ngi leen di nuyu bu sell waaye mi ngi leen di sant di leen gërëm ci li nu weesu lépp ak fii nu toll waaye di am yaakaar bu baax a baax ci li nga xam ne lépp loolu la nu dëgmal dañuy wax ne mi ngi jottali ay cant ci buntu kër yëpp ñi nga xam ne ñëpp ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall te bi yàlla dogalee liggéey bi egsi fi moom ñëpp laxasaayu ànd ak moom ba ndigal yi ñu weesu yëpp lépp rafet mel ni nga xam ne noonu gënal sëriñ bi fii nu tollit ndigal lépp rafet muy ñaan yàlla sunu borom mu kàttanal leen te wéral leen yokk leen doole ba li ñu dëgmal lépp sunu borom defal na ci lu kawe sunu njort mu dëppoo ak li nga xam ne mooy bëgguk Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mbooleem seex yi ñi nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibrahima Fall dafa gërëmoon seen maam mbaa mu gërëm seeni wajur mbaa njabootuk Cheikh Fall gi gërëm seeni maam mbaa seeni wajur mbaa mu gërëm leen sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay gis na seen yitte mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal lii seenu bëgg ci jekku ndigal yi nga xam ne mooy bàyyi ko fii di ak ci fi yéen mi ngi ñaan ci doole Cheikh Fall yàlla suñu borom defal leen ko waaye sëriñ bi di jottali ay cant mu jëm ci mbooleem taalibe yi biir réew mi ak bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw suñu wax ne bàyyiwut kenn nee na mi ngi sant taalibe yi te xam ne la Alaaji Baara waxoon rek li fi ne lépp taalibe yee xam na ne liggéey bi fu mu àgg ba nu koy yéem wala nu di ko xool yitte ju màgg joo xam ne taalibe yi maase nañ am ko ak farlu ci fexe ba lii bëgguk sëriñ bi muy nu jëfal ko ay ndigalam ñu defe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee loolu nag dal na am xelam lool ndax Cheikh Ibra Fall day lim nu fi bàyyil mooy bëgg Sëñ Tuubaa ba yemale wuñ kook dara ak nangu koo liggéey rekk te yàlla tax loolu nag gis na ni ñëpp maase nañ def ko muy seen yitte ñëpp maase nañ farlu ci gis na ni ñi ngi dox jëm ci loolee kon mi ngi leen di sant di leen gërëm waaye di leen ñaanal li ci sunu kanam lépp yàlla sunu borom defal nu ko mu mel nanu gënal wala ni gënal sëriñ bi mu am nag ndigal loo xam ne dafay rotoon muy ndigal loo xam ne bu ñu fàttalikoo keroog bi nga xamante ne bii yan bi agsi na fi sëriñ bi ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko woon ci Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom dafa tege woon ci ñetti tomb bu njëkk bi moo doon liggéeyub koor gi nga xam ne moom la ñu dëgmaloon kenn ku ne xam na ni koor gi dugg nañ ci ak jàmm sëriñ bi taxawu na ko ànd koog ñëpp ba mel ni nga xam ne noonu lañ yaakaar ne moo gënal sëriñ bi bisu dolli ko woon doon liggéeyub Kanzul Kitab muy daara ji nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy taxawloo sëriñ Amdi Khady Fall fii ci université bii ci Touba muy université Cheikh Abdoul Ahad bi bisu dolli ko woon mooy wormay Touba kenn ku ne gis na ni yooyu ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk sëriñ bi da koo def yitte def ko muy léppam ñu dem ba àgg nag ci mu jot ndigalul tàbbi ci bii nga xam ne moo doon ñaareelu ponk ndigal yi muy Kanzul Kitab nga xam ne dañ koo tegandi woon ndax liggéeyub koor gi ak yi fi jaaroon mu am nag ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko waat ci moom jëm ci fi nun taalibe yi waaye loolu mu aju ci
liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Kanzul Kitab ndigal loolu yi nag lan bëgg a jox sëriñ maam Cheikh Fall moom soxna Khady Faye moom Cheikh Serif Assane di jëwriñ ci liggéey bi mu yaatal ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëggee ndigal li mën a àgg fépp mu leer ci ñëpp yaakaar naa woo nañ tey jii képp ku bokk ci kër gi jot nga ndawul sëriñ bi mu wax la nga xam ne noonu la ko bëggee li ci des sëriñ maam Cheikh Fall incha allah mu àggale ko mu dem ci ñun taalibe yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Allahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bi ñu nuyoo sunu mbokk yi ñu feggool sëriñ Dame Fall sëriñ Ablaye Fall ñu ngi dellu si di ñaan sëriñ Ahmadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Serif Assane di fiy jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mboolem jabatu sëriñ Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima gi xanaa rek di dellu si di jottali ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la yu jugee ci sëriñ bi sëriñ Daam ni mu ko junjee léegi rek sëriñ Daam Soda dafa mel ne keroog bi sëriñ Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khadir ñëwee ci ndigalu sëriñ Mountakha ci xew-xew bu bees bi sëriñ bi di soog a toogaayu maam Cheikh Ibra bi dafa am ndigal yu mu indi woon ndigal yooyu nag ñett ndigal la woon ñett la woon yoo xam ne waxoon na ne gannaaw koor gi bokkoon na ci ndigal yooyu lu mu waxoon muy ndigalu Kanzul Kitab bii nga xam ne naka jekk rek sëriñ Amdi Khady Fall da cee nekkoon ànd ko njabootu Kawsara Fall gépp waaye nag bi toogaay bi ñëwee mu waxoon ne buñ génnee koor gi na Baye Fall yëpp dem àndandoog sëriñ Amdi Khady ci liggéey boobu loola nag sëriñ bi moom naka jekk lool la doon wax gannaaw bi mu toogee toogaay bi dafa waxoon ne bu njëkk moom dafa toogoon toogaayu Cheikh Serif Assane waaye fi mu toll nii dafa toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall mu santoon njaboot gi mboolem njaboot gi rakk yeeg doom yeeg taalibe yi ak jëwrin yi wax leen ne na ngeen yaatal te yàkkali kon dafa mel ne ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko wax ne na Baye Fall yëpp àndandoo ci liggéeyu kërug alxuraan gi ñu koy liggéeyloo ci université bi mel na ne moom doon na ko sóoraale kon nag ndigal loolu nag sëriñ bi joxe woon wax ne buñ génnee koor gi nañ ci dem tàmbali ko wala wéyalaat ko moom la sëriñ bi joxewaat ndigal sëriñ bi dafa wax ne dibéer ak jàmm jox na ndigal mboolem kilifa yi ak jëwrin yi ak seex yi ak mbokk taalibe yi ngir ñu mën a tàmbaliwaat liggéeyu Kanzul Kitab bi maanaam kërug alxuraan gi nga xam ne sëriñ Mountakha joxoon na ko mu koy def fee ci université Cheikhul Khadim bu Madiana liggéey boobu nag keroog biñ koy wax am na ay junj yoo xam ne junjoon nañ ko ci dafa mel ne liggéey boobu ci barab boo xam ne barabu université la barabu xam-xam la fa lañ koy defee muy université Cheikhul Khadim liggéey boobu nag niñ ko waxee woon keroog barab biñ koy defee dafa laaj ak dal kon nag sëriñ bi mi ngi fàttali mbokku taalibe yëpp ne buñ fa ñëwee mi ngi sàkku ci ñoom ak dal barab ba nag yaatu na waaye dafa am urum boo xam ne moom mooy urumu Kanzul Kitab bi nga xam ne wërale nañ ko mu doon barab bi nga xam ne nii foofu la bâtiment Kanzul Kitab nekk kon sëriñ bi day bëgg mbokku taalibe yi buñ fa ñëwee ñu des ci biir barab boobu mi ngi ko yëgal mboolem kilifa yi nga xam ne nii
dañoo aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko yëgal mbooleem taalibe yi di ko yëgal soppe yi ak wëllëre yi waaye di ko yëgal it waa bitim réew lañ ciy tegaat nag mooy sëriñ baa ngi soññee ci lépp loo xam ne nii war na ci liggéey bu mel noonu mi ngi soññee ci addiye yi ci jëm mi ngi soññee ci képp koo xam ne ni itam jàpp nga ne am nga loo fay yóbbu lu dul addiye yi joo xam ne nii jooy yëkkati di ko joxe la bu dee addiye matériel it mel na ne dafa am yuñ ci taamu bu dee ciment bi ñuy wax 42,5 moom lañ ci taamu bu dee fer bi tamit fer importé première qualité premier choix moom lañ ci taamu kon nag sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñëpp bu dee addiye yoo xam ne dañ koy joxe tamit ku ñëw ca barab ba am na kuñ fa teg koo xam ne addiye yooyu ci loxoom lay jaar sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp di wax ñëpp ne nañ ko waajal bu baax a baax ñi ngi fàttaliwaat ne liggéey bi incha allah dibéer jii ñu jëm la dëppoog le 20 avril bii ñu jëm muy bisub dibéer di bisub dimanche kon ñu ngi koy fàttali mbokku taalib yëpp di ko fàttali kilifa yëpp mi ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf.